asalaamaaleykum sunu mbokk internet yi nuyuwaat na leen bu baax a baax fi leen daan nuyoo leen dalalaat ci seen bi nga xamante si comme ni nga ko baaxee di waxee moom moo jóg ngir tasaare lépp lu jëm ci wàllum technologie muy xarala ci wolof incha allah jaa ngeen jëf. waaw tey nag dama ñëwaat indi beneen astuce bi ma leen indi laa tey nag benn application la boo xamante ne si moom tamit bu am solo la ci képp koo xamante ne si yaa ngi yore téléphone muy Android wala muy iPhone ainsi de suite. waaw application bi moom moo nekk application bii ngay jàkkaarloo nii application bi nag njariñam moom mooy bu fekkee sa téléphone dafa poussière wala sa téléphone parfois ngay yor sa téléphone sa loxo ñaq ainsi de suite ñaq woo di dugg ci biir téléphone bi mën na def ay effet ci biir téléphone bi am yum ci yàq wala poussière bi sakk yenn affaires yi application bi boo ko amee ci sa téléphone dina la permettre bu dee aw ñaq daf cee dugg wala poussière dugg ci biir téléphone bi application bi dana ko raxas ba mu set wecc ba nga xamante ne si bépp bu naroon def effet sax dootu ko def. waaw kon nag application la boo xamante ne si bu am njariñ la lool. waaw dem leen ngeen télécharger ko ngeen def paramètres yi comme niñ koy defee nii ci vidéo bi ajo topp leen ñu dem. kéeku bés nga ci chaîne bi ñu ngi lay ñaan nga bës abonné bës cloche de notification bi bës like ngir di mën a am bépp vidéo bi jàll ci chaîne bi merci. waaw pour loolu da ngay dem ci sa Play Store am na Play Store am na Apple Store. léegi boo demee ci sa Play Store da ngay bind clean wave water insect comme ni nga ko jàkkaarloo moom ni ci écran bi léegi man téléchargé naa ko ba noppi léegi kon damay def activer léegi après bu indi ma ouvrir ma def ouvrir léegi nag application bi léegi bu tijjeekoo nii lay mel mais nag application bi dafa am benn son maanaam son bu xumb pour boo ko bësee ba koy analyser léegi da ngay wàññi sa volume téléphone gis nga léegi bu ma bësee da ngay gis mu commencé volume bi léegi da ngay wàññi ci téléphone bi gis nga daa am benn volume bu xaw a xumb day déranger léegi da ngay wàññi volume bi rek bu ko defee nga bàyyi ko mu analyser bu analyser ba 100% rek lépp lu nekkoon ci poussière wala aw ñaq wala ndox bu dugg ci biir téléphone bi rek application bi dana ko détecté dana ko raxas ba nga xamante ne du yàq dara ci téléphone bi. waaw nii nga koy bàyyi waaw danga koy bàyyi ba mu def ba def 100% gis nga def na 100%. waaw instant bi nii bu fekkoon sama téléphone am na ab ñaq wu ci dugg wala ndox wala ay poussière application bi raxas na lépp ba mu set. kon yaakaar naa képp koo xamante ne yaa ngi yor téléphone rek war nga am application bi à chaque fois boo toogee ba mu yàgg rek nga def ko boo defee mu dindi lépp lu ci nekk. kon yaakaar naa astuce bi dina leen amal njariñ di leen wax ngeen wéy di abonné di aimer di partager vidéo yi sama gars yi ngir yéen ñoo yokk doole. waaw ngir ñu gën di am ak bëgg ak am ak motivation ngir di def ay vidéo. ñu ngi jégalu bu baax nag ci vidéo yi comme temps yi bu ngeen xoolee vidéo yi liñ koy dugal daanaka xaw naa sorewoo mais ni yoo nekk yeneen rek. waaw booy leen di abonné rek incha allah su namaatee temps rek vidéo yi dina ñëw comme ni mu daan ñëwee jaa ngeen jëf ci yeneen vidéo incha allah jaajëf sama gars yi jaajëfatee.